comme gars yi avocat Sonko maa leen nuyu di leen ziar gars yi vidéo bii nii ñaari photo yi ma leen dugalal damaa bëgg ngeen xool différence bi quoi entre ñaari photo yi maanaam fii respect lañ fiy jàngale respect maanaam le respect est réciproque noonu la ko tubaab di waxee ku la jox respect nga jox ko respect ku góor ki ambassadeur Côte d'Ivoire la ku jigéen ki ambassadeur royaume d'Espagne moom la ku jigéen ki benn loxo la joxe Diomaye kayit yi Diomaye jëlee ko benn loxo ku góor ki ñaari loxo la jox Diomaye delloo ko ñaari loxo ak am ful la ci xale Diomaye mi man ku ko yar laa bëgg a xam bu doon Macky Sall de buy jox ndaw si kayit yi da koy booleeg sëgal bopp bi boo moytu sax mu sukk complexe bu bon cam mais kii zéro complexe tey xale bi xam naa ñu bëri duñ seetlu loolu mais seetlu leen baax a baax li may wax ci photo bi jàngat la laaj respect fulla fayda sans faale der bu xonq ak der bu ñuul très bien man daal bëgg naa lii ci xale. asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa ngi leen nuyu di leen ziar gars yi vidéo bi nag bëgg naa ngeen dimbali ma ci ngeen partagel ma ko mu viral ndax ñi ci war a jot ci ndax li ma ciy wax yaakaar naa am na solo dama bëgg a wax ak suñu gouvernement bu bees bii ndax suñu gars yi président Ousmane Sonko président Diomaye ñoom dañoo bëgg a jox baykat yi priorité maanaam dañoo bëgg a jàppale baykat yi ci ay projet man lu ma leer laa ci am ci li may wax nii mais dama leen di mettre en garde rek wax leen ne leen maanaam système bu njëkk ba nañ fexe ba buñ daanu ci pièce boobu noonu li amoon système bu njëkk ba mooy jël ay tracteur jël jiwu jël engrais jox ko ñoo xam ne si duñ ay baykat bi yoon nag may bañ ñu loolu dal leen bu ngeen di jël jiwu na ngeen ko jox ñi nga xam ne si ñoo ko yittewoo bu ngeen di joxe engrais na ngeen ko jox ñi nga xam ne si ñooy baykat yi na ngeen dem ba ci ñoom ngeen jox leen ko bu leen ko jox ñoo xamante ni dañ koy jël di ko jaayaat di ko def seen poste comme li amoon APR Marème Faye Sall ak ay Farba Ngom ak ay Yakham Mbaye ak ñoom seen ñoon jël ko di ko séddoo fàttaliku ngeen coow li fi amoon Moustapha Cissé Lo ak ñoom mu am nag koo xamante ne ni baykat la nee na dafa bëgg ma wax ci tracteurs yi mu ne ma tracteurs yi dañ ko daan jël di ko def ci turu nit maanaam jël nit jox la tracteur def ko ci sa tur nee na dañ ko daan jox ñoo xamante ne ni duñ sax baykat ñu jël nga xam ne si ni balaa tracteur bi di génn la ñu dem ci benn commerçant jaay ko nga xam ne tracteur boobu noonu du amal village bi benn njëriñ nee na nag maanaam li ma suggéré mooy daf ne ma nañ jël tracteur yi ñu jox ko communes yi wala ñu jox ko village yi wala ñu jox ko maire yi nga xamante ne nii turu état moo siy nekk li ñu def ci oto yi ministres yi ak oto yi kii AD yooyu ñu ci def moom lañ ciy def du nekk ci turu kenn. xam nga oto bu ne ci turu état moom ku ko jaay bu la fa OFNAC fekkee dootoo ko defati fekkee dañ ko def ci turu village bi képp koo xam ne soxla nga oto bi da nga am loo xam ne moom ngay joxe jënd sa carburant def si pour bu oto bi paane li ngay joxe noonu pour bu oto bi paane yooyu la nga dem bay boo paree gaarewaat foofu noonu bu keneen soxlaa bay bu ñëwee gaare foofu noonu tegaat nga xam ne village bi ñoo koy bokk bu dee commune bi la ku soxla da nga am looy joxe mu bañ a bari commune bi gis ci boppam ñëpp gis ci seen bopp oto bi bu paanee commune bi dépendre ko bu dee maire bi kazalika mais mu bañ a nekk ci turu kenn nit kooku moom ko même bu ko jaayut mu téye ko ci dëkk bi di ko luyee lu seer waa village bi ba nga xam ne si nii baykat yi dañuy mujj deseeg seen mbaam ndax baykat yi demoon nañ ba amatuñ sax fas mbaam lañ amoon ndax amatuñ woon njëgu fas ndax Macky Sall da leen a wanoon ginnaaw yéen ñi nga xam ne si nag yéen a ñëw yéen a doog a ñëw bees da ngeen bëgg jox mbay mi jox mbay mi gëdd lii ma leen wax na ngeen ko def ngir yàlla jëmmi yonente tracteurs yi ak dugub jéeg yooyu bu leen ko def ci turu kenn nit wala ngeen di ko jox benn wayawee dem leen ba ci baykat yi directement ngeen jox leen ko ñu bay Sénégal jëm kanam France jàdd koñ tracteurs yi daal moom bu leen ko def ci turu kenn turu AD ngeen koy def jox ko village bi kenn seere ko fa wala ngeen jox ko mairie wala ngeen jox ko commune ñooñu ñu seere ko koo xam ne soxla nga pour ñëw maanaam nga sa tollu fenn nga soxla tracteur bi boo ñëwee da nga ciy def carburant am loo xam ne moom ngay joxe ci kiñ ko dénk nga dem bay pour bu tracteur bi paane lañ fa doon dajale noonu nga xam ne moom la fa baykat yi doon bàyyi moom lañ koy defaree dina arrangé baykat bi dina arrangé nguur gi bu ngeen bëggee dimbali baykat yi loolu ngeen di def waaye bu leen ko jël tracteur ngeen def ko ci turu avocat Sonko su ko defee avocat Sonko gaaree ko ci këram su ko Mor soxlaa bu ñëwee ma ne la tracteur bi 200000 nga may jox pour ma luyee la ko seer na ci baykat bi Mor moom di bu ko defee man may liggéey rek ci kaw baykat bi du ci mas a gis boppam bañ leen loolu
nit boo koy dimbali da nga koy dimbali mun leen benn baykat bu ne ngeen jox ko tracteur mais nag man ngeen village bu ne ngeen yóbbu fa benn tracteur wala commune bu ne ngeen yóbbu fa benn tracteur wala mairie bu ne ngeen yóbbu fa ay tracteur su ko defee baykat yi bu ñu ko soxlaa ñëw jot ci tasaareel leen ma vidéo bi ngir yàlla jëm yonent mu tasaaroo ndax ñëpp jot ci barke Seydina Mohamed